FM xibaar yi. Sunuker FM xibaar yi. Sunuker FM. jaajëfal leen ci ànd beeg teewlu bi seen rajo Sunuker FM xibaar yi digg bëccëg gi fanweeri simili moo bootu ci benn waxtu mbokk yi li fi gën a fës. bokk na li gën a fës yéene xibaar dañuy daal di dem ba diwaanu Pout Dagné foofu nag ak xeetu waaso moo fa am ba tax sax ñi nga xam ni ñooy géer ña daal di sonal ñi di géwél ñi dem na sax ba bu ñu bëggee seen ëpp néew ñu suul ko foofule jafe-jafe yu métti lañ ci am daa ngeen ko teewlu ci yéene xibaar buñ ca noppee daañu wax ak association les racines de l'espoir bi nga xam ne nag daal di nañuy amal ab don social jagleel ko ñii di orphelinat Lamine Coulibaly bu Bongre ci biir xibaar yi daa ngeen am jàngat bi ak Cheikh Tidiane Dansokho buñ ci noppee daañu wax ak politique ak la grande famille de Pape Demba bi tey ak ay jegeñaale doon amal ab rassemblement bu mag ngir jàppale seeni candidat bi nga xam ni moom la ñu teg ci département bi ngir mu daal di bokk ci jongante local yooyu lee daa ngeen teewlu ki nga xam ne nag moo ko ngemb di Baba Ndiaye ci yile xibaar ñaareelu xaaju xibaar yi ñetti ponk lay doon xibaar yi biti réew la ñu koy dooree fas yéene ci ànd ak bu xamandoora toftal ci xibaar yi tàggat yaram di ëttu yëglekaay yi xëy tey moo koy bural mbokk yi ponk yangook bu ngeen taaxir loo ñu faram fàcce ko. xibaar yi ci Sunuker FM. janook Elimane Birahim Ka ci xarala gi Ndeye Marie Daba di leen dégtal yi la xibaar kàddu gi bàyyeekoo ci cœur de ville bu Kaolack ca xàll wa jëm Ndakaaru Njaay dañuy daal di door li nga xam ni mooy yi la xibaar ca Pout Dagné ay jafe-jafe yu métti la askanu géwal ga nekk foofule di dund dem na sax ba bu ñu bëggee suul seen néew ay jafe-jafe yu métti la ñuy dund ndax ña fa yeewoo di ay guerre ci atum 2019 ba léegi lañ leen di teg ay fitna di leen xam ni nag seen i néew yooyu bu ñu ko suulee ci yëla dëkk du leen jural lulul kumte ñu teewlu reportage bi ci biir Sunuker FM. géwél ak géex ñu jàppoon ni jeex na ci Sénégal waaye bi la yoon dafa daal di teewaat ca dëkk ba ñuy wax Pout Dagné ci atum 2019 ba léegi ñoom askanu géwél moom la ñuy dund. affaire bi moom yàgg na yàggul problème bi moo fi amoon 2019 moo répété waat tey boo ñëwee bay dugg Thiès chrétiens yi ak musulmans yi ñoo bokk benn armère benn mur moo dox seen diggante kon léegi fekkee armeeru julit ak julit mënuñoo ba bokk man xamatuma ci dara. bu ñu demee ba ñu leen war a yiir fare ca geneen wàll ga askan wa dañuy daal di jaaxle. jéemuñ cee wax jéemuñ cee def depuis sous-préfet bi fi nekkoon boo waxee mu naan appareil bu amul ab kenn xamul kañ lay pare ki fi ñëw nii gis nga ñëwaat na fi ne appareil léegi lii nag dañoo bëgg a xool ba xam daa ñam lii fan lay yem xëy na président bu jotee dina ci am lu mu ci wax wala ñam ñoo ci war a wax buñ jotee wax ci ñu leen déglu nag. moom mi di wuyoo ci turu Ousmane Diouf di ki nga xam ni mooy doomi aji ki dem di ñu xamal ni ñii di gendarme yi ñoo tax defuñu li ñu bëgg a def. xam nga lii dafa neexul pour nga toog di ci wax ci biir nii sam neexul xam nga comme maanaam problème bi am na nii taama ñu bu ñu feppoo depp ak ànd ak ñii def naka sudul noonu dañ lay tooñ ba yow nga mujjee tooñee noonu lay mujjee doon te loolu dafa neex mais gendarme yi ñëw fii depuis démb ba léegi moom moo tax mënuñoo def li ñu bëgg ñun mais bu ñu mayoon tuuti ak di nga deg ñun rek ñun li ñu bëgg dañ ko am. soxna si di woo njiitu réew mi mu indi ci saafara. Macky Sall laa bëgg mu dégg li mu xamal ñu ne ñun bu dee géwél amul droit ñu suul ko Sénégal na ñaan Adama Barrow Gambie mu loturiseel ñu Gambie foo xamante ni géwél yi mën nañ faa ñibbi ñu di leen suul parce que ñun mënuñu fee dëkk ñun ñaanul leen tool ñaanul leen dara dañoo toog nekk ak suñu ngor ànd ak suñu teraanga di liggéey di ñëw xale yi ne ci biir kër gi jotewuñoo ak ñoom leen. moom doom mi aji ki dem di dellusiwaat di wax ni dañuy bàyyi lépp ci loxoy yàlla. commandant bu fi ñëwee ànd ak ñoom sous-préfet bu ñëwee ànd ak ñoom jéemuñ cee dox tànk jàmm da loxuñ ci dara ñoom daal bu ñëwee dañ ko réglé dem léegi nag mu ngi noonu ñoom daal fekk maanaam te yàlla moom mbir mi te di ko doxalee ni ko neexee mu ngi noonu kuñ ci jàppale baax na kuñ jàppale ñoo xam ne yàllaa ko dogalee noonu. bu fekkee dañoo yaakaar ni ak diggante géwél ak géer jàmm rek moo ci war a dox lu ni mel nag daal dinay soppeeku ndax ci diwaanu Pout Dagné géwél yi fa yeewoo jafe-jafe yu metti la ñuy dund seen diggante géer ña ba tax na bu ñu bëggee sax suul seenub néew ay jafe-jafe yu metti lañ ci jànkuwanteel. Sunuker FM.
woyal su xibaar yi ci biir sunu kër FM daal di wax ak Sine Saloum deex nag daal di nay débloqué lu toll $1 milliard ci suñuy koppar daal di financé li nga xam ne mooy filière sel bi ki daal di jiite boobule mbir di Pape Amadou Sarr moom itam teewaay ak gouverneur bu région de Kaolack di Alioune Badara Mbengue daal di nañuy jox ay camion ñooñu di transporter lii di xorom si waaye itam di leen xam ni nag nekk na loo xam ni du luñ leen may waaye luñ leen lebal la dañu ko war a rembourser ndax ñeneen ñi ci des ñoom itam mën a bénéficier wu ci financement yooyu ba ci sax jigéen ñi ñoom itam jot nañu seen wàll. Pape Amadou Sarr la ñuy teewlu ay kàddoom dénk na ko Fatou Kiné Sow. 103 millions de francs CFA la jar. camion bu nekk am na capacité 65 tonnes maanaam lu ngeen mën a produire si xorom mën nañ ko jël yóbbu ko Dakar jox ko industrie yi transformé ko te camion bi buy ñibbisi mën na indaale suuf mën na indaale ciment mën na indaale fer mën na indaale lépp loo xamante ne mu ngeen ko soxla pour économie région Kaolack mais Jean-Marie wax na ko camion bi dañ ci def GPS mooy maanaam fu mu dugg dañ koy xam ku si def loo xamante ne du noonu gouverneur dina nangu camion bi ndax camion bi nguur Macky Sall moo ko teg seen loxo pour le moment moomagoo leen ko samp tant que fayagoo leen mën naa toll Dakar sax bés benn bouton camion bi fay pour mu leer leen kon boog da ngeen koy jël toppatoo ko comme seen oto comme boo leen amee seen lu nga xamante ne ñor na leen bëgg ngeen ko tekk seen biir kër saa la ñu yeewoo ngeen mën naa sax sang ko xaw ma raxas ko mu fóot raxas ko mu set nettoyé ko def si sax tuuti pis parfum pour mu xeeñ neex boo leen si duggee boo leen di dem Dakar wala boo leen di yóbbu xoolal bi Mali ku ko deful nag dinaa nangu camion bi ndaxte camion bi nguur gee ko moom gouverneur mu ngi fii xam naa dina si ñëwaat ma remercier féliciter coopérative bi ak jigéen ñi si remboursement yi ngeen commencé def si xorom si te bu soobee yàlla bu ma fi ñëwoon janvier 2019 engagement bu ma jëloon maa ngi si ba léegi mën nañ dugal 3 4 5 milliards si filière sel bi maanaam mooy seen or te Kaolack ànd nañ si tool yi xorom yi ak soxna yaay Fatou fii Ngathie Kër Mbokki Fatick ak gouverneur Seynabou gis nañu impact xorom bi jigéen ñi si seen éducation si seen santé si mbay mi et bu soobee yàlla ñun ak gouverneur ak suñu partenaires yi dinañ leen jàppale taxaw leen ba nga xamante ne filière bi ñu professionnaliser ko te ni ko Jean-Marie waxee dinañ waxtaan ak ñoom Émile ak waa Salin ak ñeneen ñëpp pour que ñu bañ a ñëw jaxase coopérative yi nu mu taxawee mais it yéen tamit yéen a koy def ku ñëw si yow individuellement jaay ma sa xorom ne ko déet jaaral si buntu coopérative bi yéen a war a dooleel coopérative bi en tout cas man engagement bu may jël dinaa wax ak Émile xam naa moo ngeen di wax dinaa wax ak waa Salin ak ñeneen mais buñ ma ñëwee ne ma diw dafa jaay xoromam directement jaaral si coopérative bi dinaa dagg sa financement dootuma la former di nga delloo rabul sama financement. Pape Amadou Sarr la ñu doon teewlu dañuy desandi ci boobule mbir sax bi la yoon ak gouverneur bu région bu Kaolack di Alioune Badara Mbengue bi rafetlu bi nga xam ni initiative bi deex jër ngir rek jàppale lii di filière sel fii ci biir Sine ak Saloum waaye itam di wax leen rek risques yi nga xam ni moom la ñu jël ngir jox leen yooyu les camions waaye itam ak ay financement dañu war a def seen kéemt lay kàttan ba ñu remboursé ko ci atam ba mu waree ñu teewlu ay kàddoom ci micro Fatou Kiné Sow Thiam. li ñu fi dajale tey mooy joxe ay financement joxe matériel bii ngeen gis ba pare joxe aussi ay financement li ma wax léegi mooy idée pour gunge filière xorom si fii la juddoo ci gouvernance bi wax nañ ko léegi 23 janvier 2019 boobu sax ñëwaguma bi ma dellu si waatee fii aussi mu am fi réunion ak monsieur le ministre délégué général DER bi ma fi réunir ak moom aussi ñu apporté waat question boobu mu ne ma jëloon naa engagement 2 milliards pour accompagner xorom si dinaa ko gën a dëggal ñu génn ci presse bi mu wax ko je crois que idée boobu développé nañ ko ba tey jii dellusiwaat nañ fii ci région bi dellusiwaat fii ñu ko waxee woon je crois que am na sax feneen fu ñu ko mënoon def bu ñu ko waroon defee mais xam nga suñu borom moom du juum ñu def ko fii mais bi ñu ko bi fii la jógee ñu togg ko mu sotti indi résultat yu mel ni je crois que loolu la am si li ci des nag moom ci yéen la aju ci yéen la aju parce que ku lay dimbale wax na la boo gën a góorgóorlu mu gën la dimbale moom jaanam wàcc na yéen yaa ngi si donc nag na ngeen góorgóorlu pour que vraiment mu gën leen mën a jàppale état bi gën leen mën a jàppale yomb na parce que su fekkee ne yow li ngay bay soo paree am na ku nga xam def ne loo bay mën naa ko jënd ci yow la dépend donc ku ci nekk na xool lu mu mën a def ba bu ñuy bay mu mën ci am njariñ réew mu am ci njariñ loolu nag mi ngi commencé ci comme ni ma ko waxee léegi ngeen bañ di xeexante seen biir amul njariñ yàlla def na man mas naa nekk préfet Foundiougne doon naa romb toolu xorom yi mais rencontré naa leen aussi doon waxtaan ak yéen toujours concurrence générale bi ngeen daan defante seen biir gannaaw léegi def ngeen ay coopérative war na dem wala bu dañul aussi war ngeen xalaat pour mu dañ du doon sax concurrence pour jaay pour prix bi mais concurrence pour da ngay ñëw mën a la man kii di la 25
kilos lay jaay man danaa duyal sac ba mu fees ci 50 kilos même soo ko defee ñi nga xam ne ñoo ñëw di jënd duñ naan des lu leen neex la ñuy jëndee seen xorom si alors que xorom peut-être dafa bëri ci suñuy bët ba ñu yaakaar ne amul njariñ am na réew yu nga xam ne ni doo ko gis or la donc loolu il faut ñu xam ko góorgóorlu. Suñuy Kër FM. fanweeri simili ak juróom-ñeent moo bootu ci benn waxtu wéyal xibaar yi ci biir Sunu Kër FM wax ak association les racines de l'espoir bi daal di amal ab li nga xam ne mooy don bu am solo foofule ca pouponnière Lamine Coulibaly bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag mooy seen coordonnateur di Abdou Khadir Khouma moom itam jàpp na ni lii de xale yi dañ leen wala jàppale ndax ay moomin lañ te sësuñu ci kenn rawatina ñi nga xam ne nag ñoo leen di dimbale ci yile pouponnière jàngat bi ak Cheikh Tidiane Dansokho. ay butéelu ndox ay couche bébé ak yeneen yoo xamante ne xale yi dinañ ko soxla waral ñii di waa association les racines de l'avenir daal di amal seen première activité foofee ca pépinière bu Lamine Coulibaly nekk ca quartier bu Bongré. Abdou Khadir Khouma di coordonnateur bile association di dikkat ci solos bile initiative. mun naa xam ne c'est la première fois ñu soog a organiser benn activité boo xam ne ñun ñoo ko organiser suñ bopp amoon nañ benn boo xam ne organiser nañ ko woon benn village bu ñuy wax Sadou Khan mais boobu dañ ko àndaloon ak ñoom Sophie Gueye parce que xam nga association bi Sophie Gueye moo ko jiite mais comme da ko ubbi biir Kaolack ñu nommé ma le coordonnateur ñu moo tax ñu def groupe bi ñun ñëwal suñu bopp bi ànd ci duñ ci ànd ak kenn mais waa Kaolack la waa Kaolack ñi nga gis ñëpp waa Kaolack ay doomu Kaolack la yoo xam ne ñoom ñoo jël seeni xaalis jël seeni ñàkk dajale ko ngir indil ko xale yi loolu moo ñu fi indi woon. muy wéyandi ay kàddoom di woo bépp doomu Kaolack mu jàppale xale yi. ñun jëkkee nañ ko mais aussi dañuy ñaan Kaolack lépp bépp foo xam ne ni doomu Kaolack la wala képp koo xam ne ni bonne volonté nga nekk ci dëkk bi ñu ngi koy ñaan mu ñëw mu jàppale leen comme ñi nga xam ne ni ñun defee nañ ko yaakaar naa avant ñun am na ñu fi jiitu di rafetlu aussi seen liggéey mais du dolli aussi ñu ñaaxaat nit ñi ñëpp ñëwaat jàpp ci seen liggéey bi nga xam ne moom ngeen di def. muy ab initiative bu nga xamante ne ñi nekk ci pépinière bu Lamine Coulibaly daal dinañ koy rafetlu bu baax waaye tamit ñi ngi woo askanu Kaolack ñu jàppale leen ndax ñoom ña fa nekk seen loxo jotandiwul seen ginnaaw. Cheikh Tidiane Dansokho ci boobule doon la ñuy desandi bi la yoon ak nga xam ne nag moo jiite boobule pouponnière di madame Diaw di rafetlu acte bi nga xam ne bile association daal dina koy def waaye itam di rek sàkku ci askanu ko Sine ak Saloum ñu joxante loxo waaye itam dimbale xale yi nga xam ne ñoo yeewoo foofule ca biir pouponnière ba ay kàddoom dénk na ko Cheikh Tidiane Dansokho. kon dañ toogee sur place ngir ñëw boole seen coono ak seen am ñëw fekk suñu indi ñu dañuy sant yàlla doole si di santoon di leen nuyu di leen sant di leen wax racine de l'espoir tur bi du lu bees su ñun xañ na bu Kaolack moo bees mais racine de l'espoir yàgg na fi ñëw ñu yàgg di fi ñëw ngeen di si ànd am na ñoo xam ne ñu bees nañ si fii am na ñoo xam ne beesuñ si samay bët kon nag maa ngi leen di wax racine de l'espoir Sédhiou Kaolack yàlla na leen yàlla yokku xale yi fi nga xam ne fii ngeen ñëw indi dimbal nag kuy def social yaatu na bëri na mais ku def social ba yegg si pouponnière bu ko neexee bu tëdd nelaw parce que xale yi nekk fii ñii seen yaay dañu génn àdduna seen papa yi néew doole ba amuñu luñ leen toppatoo ñii dañu am seen yaay dañu am feebaru xel ñii dañuy ñàkk yaay jàkk papa te xale bu nekk ak la muy indaale xale bu nekk ak feebar ba muy am ak na muy ñëwee ndax li rey seen yaay des fois du leen bàyyi mais loolu yëpp nag bu ñu ñëwee yor fii nekk fi ñu ñëw indi leen si pouponnière Lamine Coulibaly ONG bi nga xam ne ubbi woon na pouponnière amatul doole xale yooyu yàlla def li leen dal yàllaa ko def man mii di wax sa xaw ma sama suba yéen ñii di ñëw nii surtout jigéen ñi ñun la lii di dal ñun ñooy jur di sànni ñun ñooy jur yàlla jël suñu bakken ñun ñooy jur suñu xel dem kon nag bu ngeen ko jiitee suñu yaay ji jiite ko ak yéen jigéen ñi si nekk góor ñu dooleel leen dañu leen di sant di leen gërëm. Suñuy Kër FM. wooyee la xibaar yi gannaaw ba ñeent fukki simili ak ñett bootoo ci benn waxtu dañuy daal di addu ci langue politique gi bi la yoon ak Pape Demba Bitèye di candidat Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom lañ teg ci département bu Kaolack waaye ànd ci ak ki nga xam ni moo fi nekkoon président bu conseil départemental bu Kaolack di Baba Ndiaye daal di nañu jàppante ay loxo waaye itam ak seen i jegeñaale ngir rek daal di gunge ki nga xam ni mooy Pape Demba ndax li mu xamle mooy ni dagg naa def lii di solidarité ndax ci la mës di dox ndax dafa nekk koo xam ni ku général la ci li muy def Baba Ndiaye kàddoom dénk na ko Junior Cissé. lu dara say mbokk say kilifa say xarit ñëpp dagaloo ñaanal la waaye ñi taxaw rafetlu seen taxawaay yeesal ko pour jàppale la ñii ay nit yu baax lañu yu mooy teewaay mooy Pape ngay mbokk yu baax lii ak mbaax rek moo ko mun def ndax képp ku bëggul sa mbokk sooy nit bëgg naa la war na xalaat moom képp ku bëggul fu mu bokk bëggul mbokkam bëggul kenn kon lii ñi gis fii ak kilifa fi jël kàddu yëpp wax fi tey kàddu yu dal yu rafet yi ñu waxee macha allah xel mu rafet mi ñu waxee boobu ba léegi
képp ku si jël kàddu doo bëgg kàddu gi mu daaneel mooy ne fii ngeen ko defee it muy pencu dëgg di penc Cheikh Islam la Ibrahima Niass moo wane li ngeen nekk dëgg rek la lu wér la bu doon leneen fenn lañ ko defee di ko defee fii kon nag ma ziar bu baax suñ papa Cheikh la Ibrahima Maay bi nga xam ne nii ku baax la mais di am fu mu taxaw si yëg si wetu Pape Demba ziar bu baax imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ma xamu si diggante ak Pape Demba fu mu toll ziar bu baax la porte-parole yi ak képp ku fi nekk di njaboot Cheikh Islam la Ibrahima Niass Pape Demba bi tey taalibe la wax bu yàqu la ndax waajuram si la newoon jógee fi mu topp loolu taxawaayam ak yaram ko xool xam ne am na kilifa te loolu dafa gën a am solo nit koo gis amul kilifa boo ànd ak moom toxtaane rek moo lay fekk koo gis amul wéeruwaay amul sëriñ gëmul dopp siraatul mustaqim boo ànd ak moom gàcceer ngay mujjee kon yow sa waajur bu ne woon fii gën ñëpp xam ko muy Tidiane taalibe Cheikh Islam di taalibe Cheikh Ahmed Tidiane yi tey sa gaat xooloo ko la nga jàngi macha allah ñëpp wax nañ ko léegi fi nga bëri foo doom nekk fa major muy fii muy Côte d'Ivoire nga jàngee liggéey ak say nawle si biir Sénélec ba ñu ràññee la si jàmbaar ak bëgg si askan bëgg fi nga dëkk di fi def ay ndimbal boobu nekkul l'auditeur général de la Sénélec yaa ngi au cabinet ngay wër possibilité boo gis opportunité boo gis yaakaar mi ma ngi si dara nga ñu def si dara fii si biir commune bi bëri na ay banlieue yoo xam ne ni gën amuñu courant amuñu dara ba nga fay def courant boobu nekkoo DG Sénélec loolu mooy wane ne am nga kilifa topp nga fi waajur bàyyoon moo nekkoon ay kàddu Baba Ndiaye dañuy desandi ci boobule mbir sax ak kii di nga xam ne mooy candidat Benno Bokk Yaakaar bi ñu teg ci département bi di Pape Demba bi tey bi rafetlu li nga xam ni ñii te ay jegeñaaleem daal nañu koy def waaye itam di sàkku ci askan wi ñu gën a liggéey ndax ñu mën a rek ci yooyu le ngoon ak élection ñu am ci victoire boo xam ne nag du am benn laam-laam ñu teewlu ay kàddoom ci micro Junior Cissé. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne dëgg kontaan nañ sant nañ yàlla aussi ndaxte bu lii amul woon xam mbite nu mu fonkee famille dina ñu doon jaaxal wala dina doon am lu manqué waaye moo tax dañuy sant di gërëm initiateurs yi muy ñoom Omar Soxna Payibu ak famille bi yëpp xëy na su ma limee damay juum Alaaji Màkka waaye ñëpp taxaw nañ si taxaw bu rafet Babacar jërëjëf yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ne lii nag bokk na si étape yoo xam ne gën nañu neex si suñu carrière politique ndaxte du man maa ko laajte du man maa ko demandé du man maa ko commandé samay mbokk toog rek xalaat gis ne affaire bi taxaw nañ ñoom it ñu jóg te dinaa sant aussi bu baax gërëm le président Baba Ndiaye lii rafet na lool mais fexe leen ku si nekk bu delloo fexe ba mun a téye fukki nit yoo xam ne dina ko leer ne ku si nekk jël na carte d'identité fukki nit yooyu mu fexe ba bés ba ñu fexe ba dem voté ngir Pape Demba Bitèye ngir Modou Ndiaye Rahma ngir président de la république yaakaar naa ne bu ñu defee engagement boobu tey jógee fi nii lii ngeen def dina am njëriñ lii ngeen def dina jóg dina jur lu baax am na njëriñ déjà ndaxte xam naa ne yéen ñëpp ku ci nekk fu mu toll mi ngi may ñaanal. mu nekkoon ay kàddu Pape Demba Bitèye ñeent fukki simili ak juróom-ñaar moo bootu ci benn waxtu ñu soobu ci ñaareelu xaaju xibaar yi. xibaar yi ci suñuy Kër FM. ñaareelu xaaju xibaar yi dañu koy doore ak xibaar yi biti réew di ci dalal sama naataango Brahima Ndour maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay soxna Ndeye Marie Dabo ngi am jàmm alhamdulilah ñu ngi sant bu baax. mu ngi noonu xibaar yi biti réew dañu koy doore ca réewum Afrique de l'Ouest sax la ñuy wax ak li nga xam ne mooy redistribution des cartes politiques yi nga xam ni moom la ñu soxla. ginnaaw Ndeye Marie bu ñu la nuyoo ba noppi ñu ngi nuyu képp koo xamante ne rek mu ngi safo suñu rajo suñu Kër FM la première radio africaine de la Californie. jaajëfal leen bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek noonu lañ koy defee dooree ko nag ab ay coup d'état maanaam ay cong yoo xamante ne rek mu ngi xew ci Afrique de l'Ouest bu ñu sukkandiku ci ñi nga xamante ne Ndeye Marie ñoom ñoo biral yile information ñuy xamle ne rek yan jafe-jafe la mun a jur ci espace politique bi waaye itam ci sous région bi yile coup d'état sax ñu nemmeeku ko ci atum 2021 ci Afrique de l'Ouest ci Mali Guinée Conakry ba si Tchad ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo gën a loru ci yooyu le cong waaye itam lépp loo xamante ne rek méngoo nag jamono ñu ngi koy def rek ci li ni mel ngir rek gën a indi ay saafara waaye itam jàppale ñi nga xamante ne jamono ji ñu ngi loru ci diwaanu Mali Guinée Conakry ba ci diwaanu Tchad Ndeye Marie Dabo. mu ngi noonu dañ daal di wutali réewum Russie ci atum 2021 bi nag li ko gën di mandargaal mooy ay répression waaye itam ak ay atteinte de la liberté d'expression foofule ca réew ma. Ndeye Marie Dabo dañuy jël sa roppalaan wutali ci Russie li ni mel nag amul benn jiixi jaax
sax bu ñu sukkandikoo nag ci justice bi ñoom ñooñee sax dal dinañu ordonné nekk ni démb joxe ndigal ci talaata gi ñu génn rek li nga xamante ne yemoo nag ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weerub décembre atum 2021 réquisition bu international jëmale ko rek ci balance bi nga xamante ne sax mu ngi bàyyeekoo ci waa ONG ñu daal di mémoriser nag seeni li ni mel ñuy xamle ne rek benn verdict daal dinañu ko collecter rek ci année particulière bi nag jëmale ko ci lépp luy jëm ci ay jafe-jafe ci rek liberté d'opinion waaye itam liberté de la presse gannaaw bi ñu xamle ne rek dañ leen di buntu xatal waaye itam di leen di xoqatal bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xamante ne Ndeye Marie jege nañ lool Navalny moom moomee sax daal dinañu arrêté lu toll rek ci ñoom ñu sàkkan lool bu ñu ko xayma daal di leen teg loxo nag li ni mel ñu ngi ko amal nekk ni ci talaata gi ñu génni Ndeye Marie Dabo. mu ngoog réewum France dëkk Emmanuel Macron la ñuy wutali wax lu soxal wàllum coronavirus gouvernement ba ñoom ñi ngi jéem a répondre critique yi nga xam ne nag ñi ngi ko amal jagleel ko lii di nouvelle mesure ñu jël sa roppalaan Ndeye Marie Dabo buruxlu ba ca diwaanu France li nga xamante ne sax moom moo di Covid 19 bi mu mel ni sax xeex ba moom mu ngi gën di jóg waaye itam lépp lu jëm rek ci ay cas ngi gis ne rek mu ngi yokku ñu xam leen rek épidémie bu Covid 19 bi nag ca diwaanu France gouvernement ba ñoom ñooñee ñu ngi def seen i kéemtulaayu kattan boole seen i loxo lonko rek ngir xeex ak li nga xamante ne moom moo di wopp coronavirus gouvernement ba sax mu ngi def lu mu mun ak lu mu munul li ni mel rek di guleet waaye itam dañ ci jóg rek Ndeye Marie Dabo ngir génne lépp loo xamante ne moom moo di ay jafe-jafe jëm ci Covid 19 bi waaye itam xeex ak moom ba mu jeex tàkk bu ko defee rek askan nga mun a nekkaat ci jàmm Ndeye Marie Dabo. Kong la ñuy daal di jeexale ak ay locaux yoo xam ne nag dañ leen daal di perquisitionné ba tax ay dirigeants sax ñu daal di leen fay teg loxo lii di site di stand new ñoom itam fas nañu koo tëj. mu mel ni Ndeye Marie Dabo li nga xamante ne moom moo di rek liberté de la presse naax saayul fii rek ci diwaanu Sénégal waaye itam dem na ba ci diwaanu Hong Kong ndax li ñu nemmeeku moo di rek ab rajo. wa ila ab site boo xamante ne sax dañu ko rek congu ba dekk dal di fa gaañ ñoo xamante ne ñoo fa doon liggéey ñuy xamle ne nekkee ni tey ci àllarba bi yemook ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre la amee foofee ca Hong Kong ñuy xamle ne rek dugguleet mu fay am waaye nag administration régionale ba ñoom ñooñee ñu ngi def seen i kéemtulaayu kattan rek ba jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllum tasum xibaar ak li nga xamante ne rek moom moo di wàllum information ñuy xamle ne rek du loo xamante ne itam gën na waaye nag dafa mel ni lu toll ci juróom-benn nit nekk ay dirigeant ak ña fa doon yeewoo daal dinañ leen teg loxo ci seeni biir kër ñuy xam leen rek information yooyu Ndeye Marie Dabo moom moo jot a wadd ca fa nga xamante ni moom moo di Hong Kong jaajëfal bu baax a baax jaajëfal Elimane Birahim Ka jaajëfal képp ku safoo suñu Kër FM. cant ngërëm ñeel na ko moom Barame Ndour ci li nga xam ne mooy xibaar yi bitim réew yooyu nes kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram. xibaar yi ci suñuy Kër FM. xibaar yi tàggat yaram dañ ci ànd ak Abdoulaye Senghor. dalee nag jàmm xabaaru tàggat yaram des mën na koy du rek championnat local ak national 2 ci jongante bi nga xamante ne ni ki ni démb nag doxoon na diggante AS Saloum ak Olympique de Ngor nag jàppale ni Olympique de Ngor nag moom mujj am ndam ci kaw AS Saloum ñaari bar ci benn nag ci wàllu national 2 ñu weendi xabaar yi nag ak wàllu Coupe d'Afrique des Nations gannaaw ba nga xamante ne confédération africaine bu football nag ak FIFA daan nañu jël dogal ngir rek mayandi joueurs yi di évoluer ci championnat européen nekk ñu mën a jongante nag ba ñetti fan ci weeru janvier laata ñuy rejoindre nag seen sélection nationaux yi nag loole nag daal di semblé li nga xamante ne moom mooy programme fédération sénégalaise bu football ak staff technique am ndax dañoo daal di prévoir ab camp de préparation nag fële ca diwaanu Kigali buy door nag fanweer fan ak benn ci weeru décembre nag waaye loole nag daal di antu nag gannaaw loole sax équipe bi jamono ji tamit nag ak joueurs yu disponible nag ñu ngi daal di tàggatu fële ca diwaanu Thiès nag ngir daal di dégmal li nga xamante ne moom mooy Coupe d'Afrique des Nations 2021 ca diwaanu Cameroun ba tey ci boobule Coupe d'Afrique des Nations sax ñu ngi ñuy xam ne sax Ismaïla Sarr moom itam boo mooy rek du bokkandi ci li nga xamante ne moom mooy jongante yi nag ndax nag blessure bu mu daal di contracté ak équipe am bii di Watford moom Ismaïla Sarr ñu nemmeeku ne li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub état de santé moom mooy ko rek mu daal di bokkandi ndax sax moom commencé gul li nga xamante ne moom mooy entraînement gannaaw blessure am boobule xibaaru tàggat yam daf ñuy daal di
di yóbbu nag ca diwaanu tugal ñu waxandi nag li nga xamante ne moom mooy championnat européen nag jàppale ni ki dem ca diwaanu Angleterre nag ñu doon amal boxing day ak jongante yu takku jàppale ne sax ki nga xamante ne moom mooy Liverpool bu Sadio Mané moom daal dinay ndermalu ci diggam Leicester City mu ko daan benn bal ci dara nag Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté moom daal dinay am ndam ci kaw Norwich City ñetti bal ci dara Tottenham moom daal di tembo ak Southampton ku nekk am benn bal West Ham moom moo daan Watford bu Ismaïla Sarr ñeenti bal ci benn nag ca diwaanu Portugal nag jàppale ni Maritimo moom daal dinay am ndam ci kaw Vizela ñaari bal ci dara Gil Vicente moom moo daan Tondela ñetti bal ci dara ci beneen wàll ga nag jàppale ni ki ni tey danañ ñi daal di wéyandi li nga xamante ne moom mooy Boxing Day ak Chelsea mu dalal Brighton bu 19h30 jotee Brentford moom dana dalal ñi di waa Manchester City bu Pep Guardiola bu 20h15 jotee ñu jeexale ak wàllu lamb nag ak jongante bu nar a dox diggante Balla Gaye ak Bombardier nag ñoom ñaari mbër yi dina am sax ñu ngi amal ñoom ñaari mbër yooyu la jamono ji ñu ngi daal di dàkk sante ay kaddu nag moom Bombardier gannaaw sax ba nga xamante ni Balla Gaye moom daal dina koy attaqué ci ay kaddu nag moom nee na nag day daal di xaarandi li nga xamante ne moom mooy le 1er janvier ndax nag date la bu sorewul te ñëw na ba noppi ak lu ci mënti doon nag kay daan ci boobule combat dinañ ko daal di xamle nag bu le 1er janvier fale ca arène nationale mu ngoog xabaaru tàggat ci xam daal dinay buux cant ak ngërëm ñeel na leen jërë ngeen jëf. jërë nga jëf yow Abdoulaye Senghor ci xibaar yi tàggat yaram ne gis ñu dikk ak yéen ci li ëttu yëglekaay xëy tey. xibaar yi ci suñuy Kër FM. li ak léegi dakaay yi xëy tey dañ ci ànd ak Mouhamadou Junior Cissé. dol leen ak jàmm mbaa yéen a nga ca réewub Sénégal kañ jamono ji dafa soppi xar kanam kumba am ndey ak kumba amul ndey kuñ fiy suul ak kuñ fi dul suul waral ba yéenekaay bi di Vox Populi naan la xew démb sa Pout Diagne diwaanu Thiès daal dinay jéggi dayo ay violation droit de l'homme lañ fa nemmeeku ñu gis ay pratiques yoo xamante ni kenn xamul nuñ ko mën a duppee RADDHO ak Ligue sénégalaise des droits de l'homme ba ci Africa Jom Center ak Amnesty International ñoom ñëpp daal di wone seen indignation ñeel xew-xew ba fa am ci ab soxna soo xamante ni daal dinay génn àdduna ñu bëgg a denc sa dëkk ba waa dëkk ba taxaw ne duñ ko fa denc ndax ay géwél lañ yéenekaay bii di bés bi daal di ñëwaat ci drame bi nu mel kii di chef de village ba nee na moom mësta wax li nu mel droit ñiy xeex ak yelleefu doomu aadama yi daal dina ñiy déplorer discriminatoire yi ñemmeeku ñeel mbirub waaso ak mbirub xeet Tayib Socé sa beneen wàll wa nee na pratique yu nu mel yëfu mala dëgg la mala sax du ko def te li nu mel mi ngi wut ak diine te diine santaane wu ko source a di ñëwaat ci ani lan moo tax ñii di autorité yi ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di chef de village bi ak askan wi nga xamante ne ñoom ñooñee lànk nañ ne duñ suul géwal seeni armeer ani lan mooy géwél ak lu tax ñuy seetaan doxalin bi nu mel di am ci mim réew beneen doxalin bi am ci réewub Sénégal njaay mi ci biir yéenekaay bi di l'Observateur mu ñuy xamal ne réewub Sénégal benn jëmm ñaari kanam la ndax jàppal ay nit ñoo xamante ni su fekkee ne am na luñ def seeni gafaga di jënd lañ lekk ña ca des moom luñ sàqar mi sax amuñ ko mbuudaake la ñuy jëfandikoo léeg-léeg ngir defal seeni koll yéenekaay bi di ci ñëwaat amal ab enquête bu jéggi dayoo ñeel doxalin bi nu mel disparité boo xamante ni daal dinañ koy nemmeeku ci lu jëm ci pouvoir d'achat bi ak ay njaboot yoo xamante ni ñu ngi ci àll bi di dund pauvreté bu métti ci miim réew la xewee wante du feneen leneen lu xewee diwaanu Kaolack mi ngi ci biir yéenekaay bi di Le Quotidien mu ñuy xamal ne ngir seen attitude yoo xamante ni yu teggi ndawal la ci cour d'appel bu Kaolack juróom benn magistrat daañu xam fu ñuy mujjee ak seeni ëllëg ndax ni ki tey ji la ñuy janook commission d'instruction bu cour suprême de la magistrature mu fas yéene xaatim ci seen mbir ndax daañu leen bàyyi bala sax daañu teg ay daan seen dëgg daañu xam fu ñuy mujjee yéenekaay bi di Le Témoin naan ñu keneen koo xamante ni xam na fu ñuy mujjee mi ngi faree ca diwaanu Kolda ab enseignante la moom moomee dañ kaa dàq lu ko wund du lenn lu dul gannaaw ba nga xamante ni ay ndongoom ñi ngi jàngee ci ab abri provisoire mu daal di leen di filmer dugal ko ci internet bi di ñaawlu bu baax a baax condition yi nga xamante ni moom moomee mu ngi koy jàngalee gone yi waaye itamit ñu ngi koy toogee ci daara jooje ñii di kilifa yi dàq nañ enseignante bi nu mel
yéenekaay bi di Walf Quotidien di ñëwaat ak ñun ci vœu de nouvel an bi ak njiitu réew mi Macky Sall mi nga xamante ni ñu ngi taxaw temb di ko xaar lu soxal 3e mandat xëyub ndaw ñi ba ci sax croissance économique bi ak yeneen i sujet yoo xamante ni mi ngi ci biir réew mi lëmbe ko lool yépp mi ngi ci gémmeñu doomu aadama yi rawatina sénégalais yi di xaar njiitu réew mi mu daal di ciy àddu yéenekaay bi yemul foofu ndax daal dina ñuy tracel portrait reboowu ki nga xamante ni moo fas yéene doon premier ministre bu njiitu réew mi Macky Sall gannaaw mbirub premier ministre ma wax lu soxal ñii di dawalkatu sareet yi ak yéenekaay bi di bés bi du ñu xamal ne jamono ji tricycle yi moom ñu ngi nangu bu baax a baax liggéeykatu ñii di dawalkatu sareet yi ñoom ñooñee amatuñ jàmm amatuñ salaam ndax fuñ doon duwee seen gafaga tricycle yi ñu ngi leen koy xañ mayuñ leen jàmm mayuñ leen salaam maanaam ci gàttal ñu ngi leen koy def ñeneen ñoo xamante ni yéenekaay bi di Les Échos jàpp na ne mayuñ leen jàmm mayuñ leen salaam du ñenn ñu dil puune yi ñu duppee leen albinos ñoom ñooñee Amnesty International taxaw temb ngir ñu saytu seen kaaraange ndax ci jamonoy élection dañ leen di jàpp di leen faat ngir sacrifier leen loolee mu doon ab mbir boo xamante ni jaar naa mun a bàyyi xel Amnesty di ci wax ak njiitu réew mi Macky Sall ak kilifa yi diwaan gi nu mel yéenekaay bi di L'Exclusive di ñëwaat ci année 2021 ak jéye yi nga xamante ni daal dina fi am mu doon ay mbir yoo xamante ni yu jéggi dayoo la bokk na ci ay l'accident yoo xamante ni ñeer taskatu xabaar ba ci sax kilifa waaye itamit dëkk boo xamante ni tàngoon na lool deret ju bari daal di ciy tuuru ay scandale financier ba ci sax sexuel ñeel kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr mu mel ni que ni 2021 année scandale la ak malédiction ñu ñaan rek 2021 dem ba faw 2022 bañu mel ni moom bu subaak jàmm. cant ngërëm ñeel na ko moom Mouhamadou Signor Cissé di ci li ëttu yëglekaay yi xëy tey waaye itam jaajëfal ko moom El Ibrahim Ka mi fare woon ci xarala gi di leen wax ngeen des di wéyandi ak suñu programme yi nekk ci suñu rajo Sunuker FM ngeen mën ñoo am ci suñuy plateforme www.sunuker.com wala www.sunukerfm.com ba ci sax suñuy page réseaux sociaux yi page Facebook ak di YouTube di leen ñaanal askan wi ñu doon teewlu ci suñu Kër FM di leen jox di daje ëllëg incha allah cendal jàmm. Sport, culture, politique, éducation, société, santé, religion, économie. rajo Sunuker FM ngir gën a jege askan wi. ñu leen di bàyyi xel saa su nekk. yéen a ngi déglu Sunuker